bëgg si àdduna yëpp am nañ ko waaye ñu gis ni sëñ Ahmed comme ni ko docteur waxee nga gis na jamono ji bu dee ñëw sax da nga gis ñoo xam day def ay sketch yoo xam ne dañu may dañ naan koor gi famb nañ ko mel ne daal ñun lii ñëw dafa nekkul jàmm ak xéewal comme ni mu ko waxee mu nekk lu am solo ñu wax ne yooyu foofu ba ban gis nga ci am wallaay mooy li mu wax rek dëgg la maanaam dafa am loo xam ni ñi ragal yàlla rek la ko yàlla jagle dëgg la nit dana feeñal ñàkk a ragal yàlla te du ko yëg ba ci sketch yi ñuy def dëgg la di ko maanaam saboté diine sax wallaahi saboté diine di wane ni koor metti na man wooruma wala woor làqatu di lekk di def li yàlla def li yàlla wax te def ko yow ngay def contraire bi dëgg la di ko saa su xew xoolal aayaat yi ni mu ko simple pour nga sawar pour nga yàkkamti mu ñëw yow nit ki di la wan image boo xam ne lu metti la loo xam ne ku ko mën a bañ a def ñàkk koo def sax moo gën dëgg la maa ngi ci gis benn ci début koor gi ñu teg ko ñaari ñu xool weer ba gis ko seen bët kenn ki gestu waaw daal di ni morom bi nañ mel ni gisuñu ko rek nañ noppi mel ni kuy daw loo xam ne dafa xaraam wallaahi te loolu ñun ay jullit a koy def wallaahi ay jullit a koy dañuy àgg ba ci def ay sketch di julli di lekk ci biir julli gi di def ay image ci julli gi te loolu ñun jullit waruñu wallaahi loolu nag xam naa ni am na taxawaay bu ci am boo xam ne ñi ko war a taxaw ñun suñu baat soriwul ci ruq yi rek la yem am na ñoo xam ne nag loolu seen responsabilité mag ñi bu koor daan ñëw bay jeex wallaahi dañuy triste ndeysaan boo leen gisee xamoon leen da nga leen di xamaat da nga ne ñii kii lan moo ko dal boo ko laajee fekk weer wi nar a jeex moo metti seen xol moo leen feebar nga xam ne li nga ci war a profité marché comme ni ko Oustaz waxee marché luuma la wallaay mën ngaa toog sa boutique weer doo jaay dara nga dem marché bi jaay loo xam ne ci ñetti weer boo ko jaay am bénéfice ba ñëwee sant yàlla kon nag ni ko tubaab bi waxee weeru promotion la loo def benn yàlla fulal la ko fukk mbaa téeméer kon nag dañoo war a yokk suñu loxo fexe ba buñ ci génnee loolu def tasiir ci suñu jëmm yi bu ñu génnee ci koor gi lañ daan jëfandikoo ci koor gi mën ñoo topp loolu it ni ma ko waxee sànq firnde la bi wane ne sa koor kat am na fu mu yegg nga rafet njort ne yàlla nangul na la mais nag nekk ci koor di jëfandikoo ay jëf yoo xam ni bu wuute naag li ñu la sant ci biir weeru koor su boobaa da ngay xam ne yow sa iman ak sa taqwa la des na kon nag nañu fexe dëppale li yàlla bëgg ci bis bi ci weer wi bu ñu ko dëppalee ba noppi nag buñ ci génnee ñu gën koo renforcer moo tax man damay faral di wax nit war na def benn édition fin d'année ci boppam maanaam li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni na ngeen inventaire seen bopp maanaam comme ni boutiquier bi di def jaaykat bi at mu jot mu wàcc ay marchandises am bii lii laa ko jënde woon lii laa koy jaayee lii laa ci am bénéfice lii laa nangam kon at mi lii laa ci am kon nit yi tamit war na chaque guddi wala chaque weer wala at mu ne mu def inventaire ci bopp boo demee bay tëdd sa lal nga ne man tey journée tey bi lan laa fi def te yàlla rek tax ndeysaan macha allah te sëriñ am na koo xam ne bu posé woon question boppam boobu du daj dara de dëgg la ndax dañuy xool da ngay ba ci werdkat bi sax yéen saa yi course gi ma yor lépp dara waralu ko lu dul yaa razaqu ngir wërsëg bu mu jëndee pitax mbaa xar mbaa nangam léegi génne na ci yàlla wuute ki nga xam ne nag courseam moom lu mu ciy def astaghfirullah tudd yàlla màggal yàlla delloowaat boppam ci yàlla macha allah mu mel ne ni sëñ bi am na solo lool wax dëgg yàlla xoli sedd nan mu mel ne ni koor comme ni nga ko waxee rek ñi nga xam ne bëri na njariñ nit ñi nañ gën a yeewu gën a xamaan ne koor jaamu yàlla la te it koor xéewal la war a nekk si ñun ak mbégte waaye waruñu koo dàq di fawee sax naan koor gi dañ koo fomb wala dara yooyu tamit ñun julli ñoo koy def ñu seetal suñu bopp mu mel ne ni docteur bu ñu doon xool